ba Sénégalactu mbooloo mi bëri lool fu nekk la waaye di jógee daal di daanu si fi nga xamante ni moo di Grand Théâtre sa esplanade bi nga xamante ni fa la Ousmane Sonko joxe digg daje ñi nga xamante ñoo di ay naataangoom. dimanche juróom-ñeenti fan si weeru juin 2024 juróomi waxtu ci ngoon jot na ba tegal juróomi simili Ousmane Sonko daal dinay wàcc fi nga xamante ni moo di sa esplanade ba patriote daal nañ koy teeru. ñëpp di tëb di dal ndax mbégte loo xamante ni bég nañ ko ginnaaw bi nga xamante ni ay weer yoo xamante ni gisuñu ki nga xamante ni moo di seen leader bi fudul fi nga xamante ni moo di si écran yi tey nag ñu nar koo gis face to face fi nga xamante ni moo di esplanade bu Grand Théâtre mbokk internet balaa ñoo guddal ñu déglu Ousmane Sonko ak discours am bi nga xamante ni yëkkati na ko. andi leen ak tey ak dal ñu ngi ci liggéey bi lan la ñu waxoon ni mën nañ ko baale man Ousmane Sonko nee naa lañ ma def man mu jëm ci man kese lañ ma def man mu jëm ci man mën naa ko baale naa ko loolu kay amul problème. te di sàkku keneen koo xam ne sa xol may na la nga mën a baaleel parce que baale day féexal xol baale day yokk nit du ko wàññi loolu la ñu waxoon ni ñun mën nañ ko baale waaye nag boo doxee ba ñu lay xeex ay at jël li ñu amoon ci moyens yëpp dalal ko sa kaw tiiñal la yàq sa liggéey dugg sa vie privée essayer tas sa kër toj say oto dóor la ay lacrymogène tëj la kaso loolu yëpp ñu def la ko ca jamono ji ngay ne opposition nga ànd ak muñ jiital yàlla ba yàlla jox la ndam jaarale ko ci Sénégalais yi xanaa kay ku am xel tuuti nga ne nag léegi naa teggi sama tànk waaye dafa mel ni suñu gars yi jàpp nañ ni mën nañu continuer di xëy di saaga di sosal di wax lu bon ci nit ñi ba pare toog tranquillement seen kër ma bëgg a leeral Sénégalais yi lenn ñun suñu responsabilité en tant que ñi yor nguur te président Bassirou Diomaye Faye jiitu ci mooy réew mi il faut ñu delloo ko fi mu newoon réew mi xamuñu woon lii de bañante enante di wax lu bon ci nit suba ak ngoon parce que rek andu leen ci politique yéen ñëpp dégg ngeen samay discours yàgg naa leen wax ni ku fiy wër di saaga bokkoo ci Pastef lu leer laa musa wax yàgg naa def samay vidéo naan leen bàyyi leen lii bàyyi leen lële Pastef musul yónni nit ci saaga wala xaste wala tiiñal wala di sosal nit ña ko doon def gis nañ leen parce que ba ñu jàppee ki koy def ñoom ñëpp génn nañ dem commissariat dañuy dem jàppale ko est-ce que mus nañ jàpp nit bu ñu ne dafa bokk ci Pastef ci ay saaga Ousmane Sonko dem fa wala mu wax ci musula am kon may wax ñëpp nag suñu responsabilité en tant que état mooy réew mi ki ma ne mooy suñu royukaay ci weer wi ñu toll muy weeru tabaski ci la def tàggatoom discours tàggatoom li gënoon a fës ci discours bi mooy seen alal seen deret ak seen orma araam na seen diggante ci weer wi la ko waxoon deretu nit réputation nit vie privée nit loolu lu araam la nañ ko sàmmalante kenn ku nekk moroomam politique débat d'idée la contradiction d'idée la ku mu neex nga ne d'accorduma ci seen politique u mbay mii d'accorduma ci seen politique càmm gi d'accorduma ci li ngeen def ci ressource naturelle bi éducation bi ñu toog débat problème amu ci mais xëy rek ubbi sa internet di saaga nit ñi loolu duñ ci am tolérance ak kenn à commencer par waa Pastef yéen ñi seen bopp duñ ci am tolérance ci kenn barki démb semaine passée ministre de la justice man la envoyé vidéo ne ma kii ci Pastef la bokk te mu ngay menacé magistrat yi dama ko monsieur le ministre defal sa liggéey ñun neewuñu fi di xool kumba am ndey ak kumba amul ndey ndax loolu lañ doon xeex démb duñ ñëw tey di ko dëggal kon fi ñu toll nii soxlawuñu saagakat soxlawuñu xulookat xam nga lu ñu soxla liggéeykat jublu ci liggéey bi rek te dinaa ci ñëw ci deuxième partie bi may wax noonu ñu ko bañee ci kenn ku ne noonu lañ ko bañee ci kenn kuy wootewu moo xam da ngay bind moo xam da nga yor télé kuy wootewu journaliste parce que impunité bi am fii nag dafa ëpp man journaliste laa rek liberté de la presse mun naa xëy bind lu ma neex ku ma neex ma bindal la loolu jeex na ci réew mi jeex na tàkk dem leen ngeen lire code de la presse article 13 xaw ma article 14 wax na lan la ñu tere journaliste xëy dem jël ay affaire bind naan dañoo dàq général sangam Sonko ko dàq dafa doon xeex rebelle yi moo tax ay waxu ñàkk fu la ñu woola ne la fan nga jëlee sa preuve nga naan benn site internet bu nekk Delaware xaw ma fan loolu jeex na ci réew mi su Sonko sàccee xaalis su Sonko reyee nit su Sonko defee naka su dul noonu journaliste bu ci am preuve na ko bind def ko une bu rëy loolu c'est son droit loolu mooy liggéeyam waaye toog rek ne Sonko neexuma wala jox nañ ma xaalis wala Diomaye neexuma wala Massamba wala Demba dinaa bind lu ma neex ci moom suñ ma wooyee ma ne la liberté de la presse presse mënul am liberté bu keneen ci ñun amul président de la république sax amul liberté boobu président de la république mi ñu fal muy le premier des sénégalais amul liberté boobu au nom de quoi ab journaliste jàpp ni am na boobu droit du dee am nañu fit la ñu bindoon nañ ko bindaat
nañ ko bindaat. bu dee am nañu fit la ñu bindoon nañu ko bindaat dañuy dem fi nga xamante ni moo di VAR ginnaaw bi nga xamante ni kàddu yëkkati na ko nag mën nañu ñu bëri ci réew mi politiciens yi journalistes yi ñu ngi jug di naqarlu lu ni mel ni Ousmane Sonko daal tey mooy bis bi nga xamante ni moo di njëkk mu di wax lu ni mel. lu jiitu loolu nag mën nañ ne benn émission boo xamante ni kii di Ahmed Aïdara nekk tey maire bu Guédiawaye doon na ko amal foofu noonu sa Sen TV ñu tuddoon seen jotaay moom moomee nag di Ousmane Sonko mosoon na fa nekk benn invité suur boobee nag mën nañ ne yëkkati woon na fa ay kàddu jëmle ko si li nga xamante ni moo di wàllum taskatu xibaar yi wala wàllum presse boobee loolee tamit ñu dégtal leen ko mbokk internet di ñëwaat. journaliste la nañu fàttali quand même gis nga réew ñun mënuñu di wax lu normalul ci état wax lu normalul ci administration wax lu normalul ci éducation ci pétrole ci santé mais mu am ay secteurs yoo xam ne kenn du ci wax parce que tamit média service public la Bougane moomul Youssou Ndour moomul fréquence bi Sénégal la ko moom moo tax état mooy joxe fréquence teg ci cahier de charge service public d'information de communication dafa am donc du lu nit moom di ci def lu ko neex à partir de ce moment ni ma mën a dénoncer parce que Sénégal dafa am benn stratégie de truc bu ñu bëgg a poser ba nga xam ne day am des zones de non droit yoo xam ne kenn du ci ñeme wax un service public de l'information dafa war a informer le peuple sénégalais loolu moo tax ñu jox leen licence bi te loolu la cahier charge bi wax ni mu valable ci Sen TV la valable ci keneen valable ko ci RTS ba nga xam ne suñu impôt déjà yéen ñëpp da ngeen di jot suñu subvention impôt sénégalais la da ngeen di jot subvention. kon daal règlement donc mun leen ko jot ba pare bëgg selon les circonstances wala kii joxe na xaalis bu bëri wala pouvoir bi laa àndal wala kii daf maa menacé ngeen bëgg a traiter information bi ñu leen neexee ni ñuy dénoncer leneen la ñuy dénoncer loolu donc à partir de ce moment débat la ñu posé j'ai dit j'ai pas de problème avec les journalistes de quelque organe que ce soit sama yoon new ci journaliste mais suñu nee tel organe sur instruction du patron ñi ngi censurer telle chose dinañ ko dénoncer li ñuy dénoncer leneen parce que man mi samay mbir su ma defee lu dul yoon dañ ma niitu yoon. kàddu yooya nag mën nañ ne ku ko dégg ku ne da nga xam ne nag jamono jii nag foo nag daal dinay jeex fi nga xamante moo di si réew mi li ñu bëgg rek mooy li nga xamante ni moo di liggéey projet bii nag comme ni mu ko waxee yéen a ko mën a porter li ngeen ko mën a porter nag lenn la mooy ku leen woo si xuloo ku leen woo si dàgg santé ku leen woo si fo ngeen daal di koy won ginnaaw te daal di wut li nga xamante ni moo di ab liggéey boobee nag nga xamante ni nag journaliste yi ñu ngi koy def te ñoom ñooñee nag mën nañu Ousmane Sonko nag gis na ne liggéey boobee nag des na bu baax a baax mu daal di leen di jubbanti képp koo xamante ni nag bindati nga dara di yàq dërëm wala nga yàq dara keneen koo xamante ni nag mu ngi si gouvernement bi te loole nag amoo si benn firnde amoo si benn information bu wér loole nag na nga xamante ne lépp loolu si fekk na nga xam ne yow mii nag yaa ko teg sa bopp muy wane que ne kon taskatu xibaar yi maanaam liggéey bu noobu lañu yor waaye liggéey bu dansé lañu yor ndax nag mën nañ ne liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def toujours nag mën nañoo taal li nga xamante moo di dëkk bi waaye toujours nag mën nañoo joyantiwaat li nga xamante moo di réew mi kàddoom yooyu nag mën nañ bi mu koy yëgatee nag ñu bëri ci journaliste yi ñu ngi jug di tëbaka dal di naqarlu kàddu yi nga xamante ni moo ni mel waaye loolee nag kuy wolof njaay di wax naan kuy aj mooy séentu kaw daa mel ni loolu nag moo leen dal waaye kàddu yi nag jàpp naa ne amul lenn loo xamante ni luñ ci war a mën a xarab ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko la ndax réew mi nag mën nañu jamono ji wàllum presse bi dafa pëccxoo kenn xamatul journaliste bi wala koo xamante ni chroniqueur la wala sax koo xamante ni médecin la ndax ku jug rek ubbi site internet wala sax seen YouTube wala sax seen TikTok ba noppi nag di si xaste ñi nga xamante ñoo di Sénégalais yi nekk say nawle ba noppi nag loolu nag dara waralul ko ludul ab benn koppar boo xamante ni sax benn waaye moo la koy jox rek pour nga yàq deru ki ñu mel waaye loolee nag dafa war a nekk loo xamante nii nag lu war a jeex si réew mi te ab journaliste nag ab rôle nam yaakaar naa ne wute na lool ak li nga xamante ni mooy lu ñu mel. te kàddu yi nag bis bu Ousmane Sonko yëgatee rek nga xam ne kon moom mii nag dafa daal di dem ba sës rek nag fi nga xamante moo di si mbir bi ndax lu ni mel nag duggulet nag ñu di ko gis si moom ndax nag yàgg nañ koo dégg sax muy discours yu ñu mel waaye tamit nag mën nañ ne nag bëri na lool journaliste yi wala yenn journal yi rajo yi télé yi wala sax yenn journal yi nga xamante ni ñu ngi koy faral di gis chaque jour si li nga xamante ni moo di revue de presse yi ñuy yàq deram moom mii di Ousmane Sonko te loole nag mën nañ te ji soon yàbbiw soon xëy na nag jàppoon na ne bis dina ñëw dina si mos a wax te li nga xamante ni moom la ñuy wax nag lu ëpp lu ne tuure mooy li nga xamante ni mooy li si nekk
ndax bu fekkee ne nag ay taskatu xibaar yoo xamante ni chaque jour nag maanaam defetu seen réew rek la ñuy bëgg di feeñal defetu seen réew rek la ñuy bëgg di wax loolee nag mën nañ ñooñu mën nañuy seetaat bu baax baax li nga xamante moo di seen taxawaay li nga xamante nii nag moo taxoon Ousmane Sonko doon wax di ki nga xamante moo di militaire boobee nga xam ne moom lañ bëggoon a yóbbu foofu noonu si beneen réew kookee nag mën nañ ne journal yu bëree bare li nga xamante ni moom lañ si doon bind comme ni mu ko waxee benn waay mooy bind lu ko neex buñ ko laajee fi nga xamante ni moo di preuve ba mu ne si beneen journal la ko gisee te wàllum armée nag dafa nekk loo xamante ni lu dansé la te yaakaar naa ne képp ku si wax rek war ngaa maîtriser bu baax a baax li ngay wax te dafa tamit dafa am li nga xamante ni moo di ay secret yu si nekk secret yi nga xamante ni moo si am nag kenn warul koo fësal fi nga xamante ni moo di si pinc mi. ana loolu lépp nag léegi nga xamante ni Ousmane Sonko wax na ko ban taxawaay la si ndaw ñi war a am ban taxawaay la si patriote war a am maanaam ñi nga xamante ni ñoo di journaliste yi wala yeneen kër taskay xibaar yi bu ñu waxee dara si li nga xamante moo di Ousmane Sonko ñoom ñii nag ñu jàpp ne loole nag du dëgg ana ñoom lan lañ war a def ndax dañoo war a tontuwante si li nga xamante moo di si réseaux sociaux yi wala nag dañoo war a néppi